الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه صوي الرضوان والتمكين mbokk yi ñoo leen di nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla mu defal ñu ak dégg ak jariñu ci foofu nit mën a nekk noonu ko sëriñ Asna waxe fan yi ñu weesu ñu ngi doon waxtaane xareb Uhud ak xew-xew ya ca am ba ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toppatoo ña fa des ak nu mu leen fonke woon ak nu mu leen daan bàyyee xel ñoom ñu des ca xare boobe lu foofu lañ toll woon ci suñu waxtaan ñu waxoon ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës dañ di fàttaliku doxi ni jàmbaar yooyu ba ci ak mu dem sax bi mu demee ba toll ci war a bàyyi ko ci àdduna dem na ziyaare ji leen ñoom waa Uhud ñaanal leen waar nit ñi ci ñoom Uqba ibnu Amir mi ngi wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na jullee ji waa Uhud gannaaw juróom-ñetti at mu mel ni dafa dem pour tàggu leen ginnaaw bi it mu yéeg ci mimbar bi daal di wax ne man de maa ngi leen di jiitu ji maa leen di seere it fa may dajawaat ak yéen it mooy déeg ba mel na ni maa ngi jàkkaarloog moom fii ci sama taxawaay bii tiituma ci yéen it ngeen di delluwaat di bokkaale mbaa ngeen di delluwaat di doon ay yéefar waaye li ma gën a tiit ci yéen di mooy adduna ngeen di ko jëkkante adduna rek de mooy li may tiit ci yéen muy wax ji yéene muy wax jiw yéene ndax amul lenn lu may ragal ci yéen lu dul ngeen di jëkkante adduna dafa mel ni ab tegtal la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax taarixu islam mën nañ ni jafe-jafe yu jullit di jànkonteel muy boobee ba fi nu toll mi ngi bàyyi ko ci jëkkante ak kilifteef mbaa ñu xëccoo alal ak jëkkante ak kilifteef lu dal jullit rek moo leen ko teg loolu moom mabbu nguur googu ñu taxawaloon dawla bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko taxawaloon ànd ak saxaabaam tuul ci seen i deret ba dawla bi taxaw la ko mabbu ba taxawatul mooy xëccoo gu jullit yi xëccoo ak kilifteef ak di xëccoo alal muy baat boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon tasaaroo gi jullit yi tasaaroo mënatuñoo doon benn dara sababu ko lu weesu xëccoo alal ak xëccoo ak kilifteef ba ci yoon wi colonialiste yi am ci ñoom pour mën leen yilif dara waralu ko ci ñoom lu dul xëccoo ak kilifteef ak xëccoo àdduna kon wax jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni moom rek laay ragal ci yéen loola feeñ na ci jamono boobu ba fi ñu toll ci jamono léegi kon jullit yi war nañu bàyyi xel lool loolu yi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni moom lay tiit ci noonu ndax lam andi woon te mooy diina joj nit ki bu yorul ñaari dërëm it mën a dem ba yilif adduna bi te lépp mën ko teg ci aw yoon loolu moo gën a wëlëre alal waaye nag dafa mel ni dañoo fab alal teg ko place diine kon jullit bi na war naa bàyyi xel ni loolu yonent bi doon ragal ci nun musiba la tey musiba la li nga xam ne nag mooy xikma yi am ci xare bi te ay borom xam-xam tudd ci ay yu bare bare ni ay xikam la yu yàlla def ak ay njëriñ yoo xam ni ci xare bi rek la mën a jaar ngir feeñ la ci jëkk ci liñ ci war a jàng mooy xare bi dafay xamal jullit yi mooy ndigal ak ñàkk a topp def lu ñu lay tere ak ñàkk a topp la ñu lay digal li muy jëf lañ ci jëkk a jànge mooy ndigal lan lay jëf ndax gis nañ ne xare bi ngañaay lépp mi ngi sababoo ci ñu yor fett yi te yonente bi tegoon leen ci kaw doj wi ni leen fexe leen ba lu ngeen mën a gis pour leen fi jóge ga ñu fa jóge rek moo sabab ñu gañe leen kon loolu dëlsi bi ñu ciy jëkk a jànge mooy ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wasallam ana lan lay wàññ danañ ci jàng it ni yonente yi li doon seen aada mooy yàlla da leen di nattu ci njëlbeen waaye nag nattu bi lu mu tartar rek mujj ga ñoom la yàlla àndal te mujj ga ñooy mujj gañe
ñuy mujj taxawal liñ bëgg a taxawal kon natt bi nga xam ni nattu nañu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit yi ci xareb Uhud des na ci dégg loolu aaday yonente yi naka jëkk ci yoon woo lañ daan jaar xikma bi nga xam ne moo tax ñu di leen gañe ci njëlbeen te buñ leen gañee gannaaw bi ñu dikkaat ba gañewaat lay xikma ba mooy bu fekkoon ñoom yàlla dafa faral ñoom rek ñu continuer di gañe saa bu ñu xaree gañe kon dana am ñu dugg si ci biir jullit yi ñu ci bokk comme ni nga xam ne jamono bi mu gañee xare Badar mboolum naa fekk dugg si nañu ngir am lu ñuy ragal mbaa am lu ñuy xeemeem te fekk ni dëgg lañ feeñal ci kaw bokkut ak la ci seen i xol loolu biñ demee ba xare ak ñëw ba ngañaay li am dañu daal di fës fan la ñu daal di nëbbu ci seen i xol dañu mujj di ko bëral ci seen làmmiñ kon ngañaay bi des na ci dégg xikma ni bu ñu continué woon di gañe ñu ci bokkul danañ ci dugg te kon kenn du leen mën a xam ci biir nag biñ demee ba naa fekk yi leer noonu jëli dinañ xam ni kon am nañu ay noon yu nekk seen biir ñu xam ni ñu leen di moytoo kon loolu xikma bu am solo la danañ ci dégg yit ni yéex gi ñuy yéex a gañe si béréb yi nga xam ne dañu leen di not di leen ëpp doole ñu dem ba tiitaane yi xool dikkal leen loolu ak tarbiya la gu muy tarbiya bakkan ni jullit yi ndax bu fekkoon ni dañuy gañe fu ñu toll yàlla faral leen ñuy gañe fu ñu toll danañ dem ba gis seen bopp ak rëy dugg leen ñu jàpp ne ci seen njàmbar lañ ko def waaye nag buñ gisee fañ waroon na rëy yàlla dam mu seeni gotti seen i bakkan bu baax a baax ñu gañe leen saa bu ndimbalu yàlla ñëwee danañ xam ne lii ndimbalu yàlla ak rëy rëy lu leen ci fekkati ba tey dàq gi ñuy dàq ak rëy ci ñoom képp jar na ñu di leen gañe ci yenn ci béréb naka noonu it danañ ci dégg ni loo xam ne dañuy wax ni yàlla dafa mën a waajal ab jaamam ak cër bu fekkee nag cër boobee mu ko waajal ay jëfam mënu caa àgg fokk am natt lay indi teg ko ngir àggale ko ci cër boobee kon ngañaay li ñu leen gañe ak jafe-jafe yañ ci jànkonteel bëgg leen a àggale ci martaba yoo xamante ni seen jëf mënu caa àgg ba tey bokk na ci xikma yi yàlla doxe ak jaam naka noonu de ci xare dafa bokk ci martaba yi gën a kawe ci martaba yi wala yi muy shahada moo tax yàlla andil leen ko ña nga xamante ni ñu ci am cër boobu ñu jëlee ko ci bu fekkoon ñooy gañe toujours cër boobu kon buñ ko am naka noonu it yàlla dafa baaxoo bu nammee alkade ci ay yéefa fokk rek mu wutal ko sabab kon def leen ñu gañe jullit yi ba gaañ yonente bi sànni ko ay xeer yi ñaaw yi ñu def ko ci ñoom loolu day doon sabab ngir alkade ji yàlla soxla ci ñoom mu mën ko def fekk ñoo ko sabab ci seen loxo lépp bokk na ci xikma yi nga xam ni feeñal nañ ko ci xarab waxat ginnaaw bu xarab waxat boobu jàlle borom xam-xam yi génn nañ ko ci mu mel nag xarab waxat ak badar ak xarab waxat ak résultat yi ci génn ak xikma yi ci feeñ doy na sëkk ab dërs ci ab jullit buy jàng ndax xare bu jëkk bi mbooloo mu néew lañ gañee ngañaay lu réere ba ñëpp di ko dégg mbégte tasaaroo ba daj kapp ci jullit yi xare bu ñaareel bi bari nañu mbooloo waaye dañ leen gañee ngañaay lu metti ba aw naqar daj kapp ci xoli jullit yi mu mel ni adduna ba adduna daj kon gënul ñaar yooyu mbégte la aku naqar ab jullit nag la cay ab cëram ci ñaari mbir yooyu mooy bu mbégte ñëwee mu sant yàlla bu naqar ñëwee mu mën ko lii mooy cërub jullit bu mu war a jàng ci ñaari xare yooyu dëgg ak caaxaan nag mësta dañ di xeex ci kaw adduna te du dañ di xeex moom mukk booba yàlla yi doon na suuf si ak ñi fa nekk kon wakkiirlu ci yàlla ak sukkandiku ci sa jëmmi bopp ngir jàmmaarloo ak jafe-jafe yi war teef na ci jullit bu ne léegi nag diggante kon loolu mën nañ ni loolu mooy ñambaas yi nga xam ne war nañ koo eggale mu aju ci xareb Uhud diggante xareb Uhud nag ak la ñuy wax sulhul Hudaybiya te mooy muahadatul Hudaybiya mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee di umra ji te ñu gàllankoor ko ba defu ko diggante boobu yi bari na ay xew-xew yu fi am xew-xew yooyu nag donte duñu jaar ci bu ci ne ñu indi takkantal ya ca nekk yi sew sewaan yi yëpp danañ indi la ca ëpp solo
ba la ca ab jullit mën a jariñoo moom bu soobee yàlla des na ko leer. xew-xew yi li ci ëpp solo ndax ginnaaw bu xare bu Uhud jeexe ak ngañaay loolu yi nga xam ne moom lañ gañe jullit yi léegi mboolem yéefar yéeg naafiq yéeg yahud yéeg ña doon wane ak cofeel te dëgg ci ñoom ak ña leen bañoon te ñu mënuñ ko wane ñëpp dañu daal di fital ci ko ñemee wan lañ nekk rek ci biir loolu jullit yi wet gu ñu dansé bàyyi ko leen ndax ginnaaw bu xare bi jàllee ñaari weer képp lañ ci rek Banu Asad jóg ngir dal si ci kaw Madina jóg bu ñuy wax Banu Asad waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xikmaam ak xereñam dafa mës a toog rek ne tekk nii wàcc ci àdduna noonu jamono bu ne day lijjanti li muy doxee jamono bu ne mu ngi lijjanti ay mbir nii ba xam fu jaww ji toll nga xam ne lu ñu cocc rek daanaka am picc du naaw sax te lu wax nañ ko lu dul sax wax yu gi jóge ci kaw lu dul wax yu gi jóge ci kaw sax dafa doonoon ko am xikma nii ci gëstu àdduna bi ni muy doxee de bu gàtt la am ñu xamal ko ni ko waa Banu Asad waaj nañu ngir dal si ci kaw Madina ngir dal si seen kaw yonte bi bu mu leerloo ba xam ne loolu lu wér la mu daal di jëkkanteeg ñoom yabal ku ñuy wax Abi Salama boole ko téeméeri nit ak juróom fukk ci muhaajiroon yi ak lansaar yi ñu bett leen bañ bettee giirub Banu Asad googu ñu daal di tasaaroo dugg ci biir xur yi ñenn ñi làqutu ci doj yi ba loolu nag foofu rek la mujj maanaam mujj na ab xeex mujj fam bay mujj fam am na giir goo xam ni Habal lañ koy wax ak Qarra ñoom itam dañoo ñëw wane ni dañoo jébbalu ci weeru safar ci atum ñeenteel mi ci gàddaay bi ñu weneen dañoo jébbalu daal di wax yonente bi ne ko boo nu mënoon a yabalal ñu nu jàngal diine jàngal nu alquran yonente bi yabalal leen fukki nit ñu ànd ak ñoom bëgg a àgg ci seen dëkk ngir jàngal leen waaye biñ demee ba ci yoon wi ci béréb bu ñuy wax Ar-Rajji ñu daal di woo giirug Bani Husayl giir gu bokk ci Bani Husayl ñu leen wax Banu Lihyaan ñu daal di leen di wër daal di leen di rey juróom-ñett nit ña ñaari nit ñi ci des ñu jàpp leen yóbbu Makka jaay leen fa ñañ fa jaay mooy ku ñuy wax Xubayb ak Zayd ibnu Dasna wax nañ ne Zayd ibnu Dasna moomu dañ ko rey ca saase moom ka ci des mooy Xubayb ñu tëye ko di ko enquête ba gis ni bokk na ci ñu rayoon seeni mbokk ca Uhud ca xare Badar ñu ne kon dañ koy fayi ko ba dañ ko génnee ba ca xaram ba ca xel ba ñu yeew ko fenn dañ koy bëgg a rey bokk na ci fi saxaaba yi tegoon yonente bi ak ci ak cofeel ñu ba di ko bëgg a rey Abu Sufyaan ni ko ndax bëggoon nga fii nga toog nii tey Muhammad toog fi te yow nga nekk sa kër am jàmm kooku ni ko wallaahi déedéet bëgguma nekk sama kër di am jàmm yonente bi nekk këram ak dëgg di ko jam dara du ko naqar di ko dal waxuma la nag muy nekk fii mu nekk loolu muy wane cofeel bi ñu amoon ci moom ak fu ñu ko tegoon ñu noon saxaaba léegi noonu lañ ko yeewee daal di koy rey bu loolu jàllee ba tey Abdullah ibnu Unays ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dégg ñu ne ko Xaalid ibnu Sufyaan mi ngi dajale mbooloo ngir xare si ak moom yonent bi yabal Abdullah ibnu Unays ba mu demee indil ko bopp ba indil yonent bi sallallahu alayhi wasallam bopp ba am na ku ñuy wax Abu Barah Amir ibnu Malik moom itam dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina ni ko dañoo bëggoon nga yabalal ñu mbooloo mu ñëw Najd ngir woo leen ci sa diine ji te yaakaar naa boo fa yeblee de danañu la topp yonente bi ni ko ñoom di waa Najd de dama leen di ñëwut mu wax ko ni ko boo ma booleeg ñoom man maa leen di aar fas naa yéen dara du leen def yonente bi boole ko ak juróom-ñaar fukk ñu bokk ci tànneefi saxaaba yi ak ñi ci dàq jàng alquran bañ demee ba àgg ca fa ñuy wax biirul mauna fa lañ toog yabal Haram ibnu Milhan jox ko leetaru yonente bi mu jëm ci Amir ibnu Tufayl mi doonoon kilifa
waa Najd googu yi waaye ba mu demee nanguwut a xool bataaxel ba dafa digal nit mu doxe ko ginnaaw jëm ko paaka daal di woo giirug Zakwaan ak Asiya ak Raal ñu daal di peeg saxaaba yi yonent boobu saxaaba yooyu daal di leen di rey ñoom ñëpp ba mu des Kaab ibn Zayd ibn Najaar nga xam ne li ñu rey juróom-ñaar fukk yëpp ba mu des kenn day doon naqar mu metti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu wax Amr ibn Umayya ak Munsir ibn Uqba jaaroon foofu ànd ak meneen mbooloo biñ seeni tan yi ñuy biiw fi xare bi xew ñu wàcc fa bañ fa wàccee gis ni ay jullit lañ doon xeexal lañ fi rey ñu wàcc ñu ñaar di xeex bañ rey Munsir moomu jàpp Amr ibn Umayya waaye bañ ko yóbboo mu xamle laaj ko fu mu bokk mu ni moom ci giir mu dar la bokk loolu moo waral ni comme ñoom ci giir googu la bokk duñ ko jaamuloo daal di koy wat bàyyi ko mu dem ñu ko bàyyi mu dem mu ñibbi dem bi mu demee ba ci yoon yi ba àgg fu ñuy wax alxarxara mu wàcc ci ron ak garab ba mu fa wàccee am ñaari gaay yu bokk ci benn kilaab yu fa wàcc topp fa ak moom ba ñu nelawee mu jóg daal di leen di rey daal di wax ni ginnaaw ñoom ñoo rey suñu mbokk yi fayul naa sama morom sama mbokk ji ñu rey waaye ndekete ñoom amoon nañ kóllëre guñ seq ak yonent bi ci ñàkk ab xeex bañ a dox seen diggante kóllëre gu doxoon seen diggante yonent bi sanson bi ñu leen reyee ba ñëw bokk yonent bi sanson yonent bi fa loolu dañ dunte la daal ne waaye nag ginnaaw rey nga leen kon damay joxe seen diya ji mu war a joxe it kon day wax jullit yëpp ñu jàppale ko ci pour ñu fay diye ji léegi war naa demit ci yahudi Bani Nadir ñu ngi woon ci biir Madina te lañ si yente woon mooy ku ci am kuñ rey bañ war ko jox diye na ko ñëpp jàppale comme noonu nga xamante ne noonu lañ defe woon tomb yi ci buntu ñëw gi bi yent bi doo ñëw Madina muy def leen war ñu dimbale ko ci diye comme lañ ko waxante woon yent waaye nekkate li muy sàkk mu diye jooju moo nar a sabab xareb Bani Nadir ndax yent bi ba mu fa demee waxtaan ak ñoom ci loolu ci diye ji ñu ne ko waaw daañu ko mën ngaa xaar fii ñu dem waxtaan ngir jàppale la ci diye ji waaye dañoo baaxoo war bañ génnee ba toog di waxtaan seytaane tabal ci seen xel ni leen daal mën ngeen ko coup d'état fii bala mu koy jële léegi ñu daal di waxtaan waaw ana kuy jël aw doj bu réy yéeg ci kaw garab bu ñu demee ba mu toog ba jekk bañ ñu waxtaan ngir lijjanti diye ji mu dóor ko ci bopp bi toj ñu jeex léegi am na ku rafet am xel ci ñoom ka ci gën a ñaawam xel muy Amr ibn Jahash ñu ne man naa koy def ka nga xam ne moo ca gën a rafetam xel ci ñoom ñu di ko wax Salaan ibn Muskam ñu leen bu leen ko def bu lii ngeen di fexe nii bu ngeen ko fexee ba jàpp dana sotti dees na ko xamal te bu boobaa kóllëre gi doxoon seen diggante ak moom firi ngeen ko man de am na yéen ci li ngeen di wax waaye ñu dëggal bopp rek daal di rek léegi loolu war naa man rek war nañ ko mën a rey fii bala mu koy jóge waaye Jibril daal di wàcc di wax yàlla Jibril ñu cëpp xamal ko pexe yi yahudi yi fexe yonent bi dafa jékki-jékki ni ñokket rek jëm Madina bi mu ñokket bàyyi fa saxaaba yoon àndaloon fekk ñu ànd naan Abubakar ak Omar ak Ali ñoom dañu dem dalu ko ni ko ba ngay dem yëgaloon ci dara mu xamal leen pexe yi nga xam ne moom la yahudi yi fexe te Jibril la ko wax léegi ba mu àggee Madina toog la daal di yónnee ci ñoom ndaw ñu leen dëkk bi nañu ko génn nam gën a gaaw mënatuma fa nekk ñoom yahudi yi bi ñu amul pexe muy yahudi Bani Nadir di waaj ngir génn Abdullah ibn Ubay mi nga xamante ne mooy kilifa naafiq yi di ko waxtaan ñoom ñu leen bu leen génn seen dëkk bi toog leen aaro ci biir seen biir sang yi man ànd na ma ak ñaari junni nit te buñ leen génnee dinaa génn ànd ak yéen te ku xeex ak yéen dinaa leen jàppale léegi bi ñu leen waxee loolu nag seen kilifa seen xel dal loolu la Alxuraan di junj di wax ni la in uxrijtum la naxrujanna maakum wala nutii'u fiikum ahadan abadan wa in qutiltum la nansurannakum léegi nag seen kilifa ga ñuy wax Xay ibnu Axtab daal di dëgër la waxee naafeq boobu muy Abdullah ibnu Ubay daal di yónnee ci yonente bi ni ko ñun duñ génn suñuy kër seetal lu la neex nga def waaye fii la ñuy toog bi ndaw li accès ba wax loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu kabar ci kaw ne allahu akbar saxaaba yëpp kabar yonente bi daal di ñokk kenn jóg wàcc daal di fab Abdullahi ibnu Ummi Maktum bàyyi ko Madina
jox Ali ibn Abi Talib drapeau daal di jóg ne acca bismillah Bani Nadir kon ñu nga jëm ca Bani Nadir ngir xare jàll ba mu demee ba àgg mu wër leen ndomba wër leen kap ba mënatuñu kenn du dugg kenn du génn ñoom itam ba pexe amul ñu dugg ci seen biir sanga yooyu daal di tàmbali jël seen i fett di sànni ñii di sànni ay xeer di sànni ay doj la leen gënoon a dimbali ci xeex boobu nag mooy tooli tàndarma yi ñoroon waaye yonent bi dafa digle ni nañ dagg tool yi lakk ko ba tool yi dañ ko dagg lakk ko ci dagg boobu ci la alquran wàcc di wax ni maa xata'tum min liinatin aw taraktumuha qaa'imatan ala usuliha fa bi idnillah wala leen ni leen ndigalul yàlla ngeen ko defee waaye du ak yàq ñu dagg ñu dagg tàndarma yi lakk ko Bani Xurayza beru leen Abdullah ibn Ubay wor leen ñañ jàppanteeloon ci Ghatfaan wor leen kenn ñëw loolu la alquran di wax ni kamasali shaytaani iz qaala lil insaani kfur falamma kafara qaala inni bari'un minka dafa mel ni dafa melal Abdullah ibn Ubay mi leen puus ci loolu ni seytaane weddi loo nit te bu nit ko weddee ba noppi ba la ko ci war a fekk day arrière ni ko man sama yoon nekk ci mu ngi Abdullah ibn Ubay noonu seytaane doxee ak nit ki noonu la doxee ak yahooti Bani Nadir wante bi ñu leen wëree encercler leen lu mat juróom-benn fan la fa am yàlla tabbal tiitaange ci seen xol ñu daal di yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko mën nañoo génn Madina rek waaye yonent bi sartal leen ni leen nit ngeen génn ak lu seen i gileem attan ci ab sëf yéen seen jëmmi bopp daal man ngeen a mucc ak lu seen i gileem attan ci ab sëf waaye nag ay ngànnaay bokk ci noonu lañ ko defee ñu génn ñëw seen jëmmi bopp yanu ba datti tàndarma sax dañ ko doon yanu léegi sëf ba diis dal di gën dem bàyyi fa ngànnaay ñenn ñi dem Xaybar ñu ci des dem Sham loolu mi ngi nekkoon ci weer Rabiul Awwal ci atum ñeent ci gàddaay yi tolloog weeru août ci 625 daanaka ci xare boobu ci la yàlla wàccee saaru Hashr ba mu jeex léegi mu des Badar as-Sani léegi Badar xam ngeen ni ci mujjantalu xareb Uhud Abu Sufyaan dina waxoon ni leen kon suñu rendez-vous maa ngi yéen mooy Badar déwén yonente bi ni benn waaye nee leen ko waaw Badar mooy fa ñuy daje déwén léegi ci weeru Sha'ban ci atum ñeent ci gàddaay gi tolloog janvier di 626 yonente bi sallallahu alayhi wasallam génn ngir dig boobu mu digee woon ci xare Badar ci Badaraat ñu war a daje Badar mu ànd ak junni nit ak juróomi téeméer dem ba Badar mu di fa xaar yéefar yi Abu Sufyaan génn ànd ak lu mat ñaari junni moom itam waaye dafa mel ni bi muy génn ak tayeel la génnaale bi mu ñëwee ba tollu Mar Zahraan xalaat na lool daal mu jóg xare ak coono yi ci nekk yi ci aju ak mu yëg daal tayeel ci yaramam ak ci tàngee xol bi mu demee ba Mar Zahraan mu wax ñoom àndal ni leen at mi atum bekkoor te yéen at mi baax ci yéen mooy atum naataange nga xam ne danañ naan di for ci ñax mi di wëgg ci dégg ba bañ a àgg fañ dem kon nag atum bekkoor léegi li baax daal mooy ñu bañ a dugg ci mbiri xare yi daal di man maa ngi dëpp ba maa ngi dëpp it ñu ànd ci ak moom kenn gàllankoor xalaat boobu ndax dafa mel ñoom itam tayel googu mu yëg ak tiitaangee xol jooju mu yëg yëgoon nañ ko ñoom ñëpp nan la ñu dëppe jullit yi ñoom toog nañ ba daj juróom-ñetti fan di xaar noonu yi ba jaay la ñu yoroon ci wàllu commerce lépp bénéfice yu am solo waaye gisuñu dara Badar bi ñu may tuddee Badr al Mawa'id am ñu koy tuddee Badr al Thaniya am ñu koy tuddee Badr al Akhira am ñu koy tuddee Badr al Sughra ghazwatu Dawmatil Jandal moom tam ci xew yooyu la bokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee foofu ci Badar dellu Madina juróom-benn weer la ci teg xibaar yi andil ko ni am na ay giir yu bokk yu nekk ci peggu Dawmatul Jandal te Dawmatul Jandal mi ngi nekk ci booru Sham ña nga fa di gàllankoor nit ñi di nangu seeni alal di giir seeni alal di leen rey te it ña ngay dajale mbooloo ngir xeex si ak waa ngir songu si Madina yonent bi daal di bàyyi ci Madina ku ñuy wax Siba ibnu Hurfata daal di génn ànd ak junni nit di dox ci guddi gi di nëbbu ci bëccëg bi ba bett noonu yooyu ba mu leen bettee ñu daal di daw tasaaroo ci biir àll bi mu sax fa ay fan yabal ay mbooloo ñëpp ñu wër gisuñ kenn mu dëppaat loolu mooy xaswatu Dawmatul Jandal
gaswatul ahzab ginnaaw bu yooyu yëpp jàllee mu mel ni jàmm daal nañu daj kapp ci jasiratul arab ginnaaw xare yooyu yëpp nga xam ne daanaka mat na at waaye nag yahud yi nga xam ne dañoo mos toroxtaane ci seen diggante ak yonente bi ngir te lépp seeni war a ko waral ñu ngi doon xool rek résultat bi am diggante yonente bi ak yéefar yi di séntu loole di yéefar yi faagaagalal leen ko waaye bi ñu xoolee gis ni nga ñaay li ci côté yonente bi la ëppee ñu jóg nag ni kon nañ sàkk pexe ñu sàkk pexe mooy ñaar fukki kilifa yahud dañoo jóg ñu ngi bokk ci Banu Nadir dem Màkka ca waa Quraysh di leen soññi ci xeex ak yonente bi ñu leen nit bu leen jógee ñun danañ leen jàppale waa Quraysh wuyu leen ndax bi li tax ñu leen wuyu mooy ginnaaw rendiw ba ñu joxante woon ak yonente bi ca xare Badr bu ñaareel googu dikkuñ léegi ku jëkkaata ñëw woo leen ci lu demee nii rek wujji ko bokk na ci liy defar seen def ñu ànd ak ñu dëppoo ak ñoom ci wax jooju délégation yahudi yi